looloo ni bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu leen di nuyu di leen sant di bëgg ci daje bi ñu daje fii ngir yàlla ak yonent bi di waxtaane lislaam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mawdu bi te sujet bi jëm ci mbirum diggante lislaam ak ndaw di lu am solo ñu toll ci jamono jëj bokk na ci li ñu war a gën a faral di waxtaane ndax melow jamono ak tolluwaayu ndaw ci lislaam ak fi mu toll ci àdduna muy lu am solo ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu arrixoon yi daje nañ ci ne ci ñeent fukki atam lañu ko yónni mu nekk yonent am na sax jombul ñoo xam ne xëy na seen wax néew bi tax na limaale wuñ ko ne dañ koo arrondir rek ni ñu arrondiré ne sayyidatina Aïcha sayyidatina Khadija sax la li ñu koy denc ñu ngi amoon ñeent fukki at yonent bi am ñaar fukki at ak juróom ñu ne dañ koo arrondir rek ngir bëgg lu jàppandi ci wax waaye yonent bi booba manqué na le kee manqué na le kon jooju wax day daal di bëgg féete ci ne sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yónni ñeent fukki at yi manqué na tuuti doonte wax jooju am na wax yi kopp doole itam ñu jëm ci rek ci li ñu bëgg a waxtaane ci mbirum ndaw ak l'islam bi mu wootee itam ñi ko wuyu ñi ci ëpp mën nañu ñëpp sax ñi ci jëkk ñëpp ay xale lañu ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam magee na sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ñetti at ci li mu arrixoon yi wax kon boobu ba tey ci li arab bi wax shab maanaam jeune moom la sidna Abu Bakr doonoon te xam ngeen ne magee na sayyidina Omar fukki at ak lu topp sidna Ousmane di moroom sayyidina Omar sidna Ali moom ñu màpp fuuf ñu seet ñi nga xam ne ñoo njëkk a wuyu yonent bi ñëpp ñu di ay ndaw kon l'islam mën nañ ne diine ji tàmbalee ci ay xalel la ay jeunes ndax misaal muy misaal ne dafa tàmbalee kàttan jëm fu sori war a daj àdduna kon bu ñu jógee di waxtaane mbirum ndaw ak l'islam tànn nañu atte boo xam ne teg nañ ko fañ ko war a teg mu jaadu ko rafet fa li ngeen def nag yéen ñi daje ci foofe daje bi lu am solo la lu yéeme la te lu leen jara ñee la lu leen jara sant la ndax jamono bi ñu mel daan waxtaan ba àddu ci ku ci nekk ndaw walbati sa xel ak sa xol jëme ko ci yàlla jëme ko ci lislaam am nga lu jafe kon loolu ngeen def am na solo te am na maanaam daañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xadiisu qudsi bu mu wax ne suñu borom dafa yéemu ci ndaw lu fab boppam ak jëmmam ak léppam jëme ko ci diine suñu borom bëgg ci moom bay wax ak moom yawmal qiyaama ne koy yaa ngi mel ne sama yenn ci malaayika yi sama yenn ci malaayika gënuma leen a fonk ci yow doomu aadama di ko yàlla sàkkee indi ko ci àdduna te waru fee yàgg yàggadi gi mu fi yàggadi yëpp war na fee defar liggéey yu dajal defar addunaam defar àllaaxiraam waru la noppalu te war na teel a jóg gannaaw dafa bëgg yéwénal mbiri addunaam te dund di bu gàtt bëgg ci yéwénal mbiri àllaaxiraam te àllaaxira kat lu mu fa deful du ko fa fekk ba mel boo fa demee la nga tawaloon rek nga fay fekk lu jamono yàqu du tax nit fekk fa lu mu dawalul woon dañu wax ne ña fa yàgg lool lañu liggéey woon jeex na amatuñu lu ñu def siiw lu dul mën a dellu si waat àdduna bu doon fan yu néew lañu sax ndax ñu mën a jaamu loo xam ne dana leen jëriñ bu ñu delloo kon ku ci nekk jóge góosi te yëg loolu war ngaa gemb takku jëm ci liggéey looloo fa mën a jàllale te dañuy wax ne xale li léegi ñooy doon mag ëllëg bi ñooy yor réew mi ñooy yor diine ji ñooy àtte nit ñi ñoo leen di aar ñoo leen di faj ñoo leen di jiite ñoo leen di wan yoon wi kon
lu am solo loo xam ne mu di ndaw waruñu ko sàggane dañ ko war a xam te sellal ko jaarale ko fañ ko war a jaar ndax bu ëllëgee muy njëriñ ci diine ji di njëriñ ci réew mi di njëriñ ci nit ñi. gannaaw loolu ndax nit nekk fi kanamam dafa bari adduna ak alaxira waru la wàcc addunaam yéwénal alaxiraam ndax du ko mën waru la topp addunaam itam fàtte alaxiraam bu ëllëgee mu perte ndax dañu ne amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu xada booy jëfal sa adduna na nga jëf ba mel ne ku si dul jëf mukk booy jëfal sa alaxira na nga jëf ba mel ne koo xam ne dañ ne ko ëllëg nga faatu na ngay jëfale adduna ba mel ne ku si dul jóg mukk waxuñu te lépp nga jox ko adduna wan gannaaw yàlla waxuñu loolu dañu bëgg nga xam ne yàlla bi muy sàkk adduna na muy mu ràpp ndax te nar a bàyyi ba faaw te lépp lu mu fi def nit ñee ko fi def kon nit ñi kenn ku ciy liggéey war loo liggéey léema ci sa bopp rek garab boo jëmbat boo ko sottewul it meññet ma ak bant ya ak kër ga yool baa nga lay fekk fa nga nekk te ay nit a koy jëriñoo ak i rab ak i mala sa gannaaw kon bi ngay jëmbat garab gi da nga ne woon yéene sa njëriñ ak njëriñal bépp jullit muy sarax mu bokk ci nga xam ne boo demee bàmmeel it yoolam dana la fari fekk moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi ci bàyyi addunaam ndax ci bàyyi addunaam daf koy bàyyi ay nit rek ñu yoral ko ndax nit faaw muy lekk faaw muy naan faaw muy waddu faaw muy tëdd faaw mu amit mu aajowoo loolu léegi ña ko defal bu fekkoon ne dafa nekk jaamu yàlla dong nit ñooy naa ko ëpp tuyaaba kon nag góorgóorlu ba yor boppam te jaamu yàlla moo ëpp tuyaaba laaxira te mooy safu jullit waratul kon nelaw waratul la tëdd waratul la fàtte dafa war di teeri ba di guddee nelaw te lépp ci karkar rek ngir nga ko jëriñ fii jëriñ ko ëllëg kon bu jullit di wootante ngir jëm ci yàlla ngir jëm ci fàttaliku ëllëg def na loo xam ne du ko rëccu ndax képp ku woote woo mbooloo dajale leen wala nga ànd ca ña doon woote sa tuyaaba yow ci sa bopp dara du ca jóg su la fekk si tuyaabaam da nga ko am te du dara du ca wàññi ko ci moom la mu doon jëf ci tuyaabaam kon ànd ba ànd jeex ànd ak ku lay xëcc jëme ci yàlla di la fàttali ëllëg mooy di am solo ndax adduna jullit jihaad rek la jihaad ak xeex ndax ay war-waram dafa bari lislaam daf koo teg ay farata ak di war-war ay farata yoo xam ne digganteem ak boppam la ko ameel ak ay farata yoo xam ne digganteem ak ay waajuram la te ay waajuram la ko ameel te ëllëg yawmal qiyaam fu mu daje ñoom lu ca manqué daañu ko fayu am ay war-war yu ko war digganteem ak ñi ko jege ak ñi mu dëkkal am warugar yu ko war digganteem ak réew mi mu nekk ak warugar yu ko war digganteem ak ñi ak réew war-war yu ko war digganteem ak i mbokkam ak ndeyam ak baayam nga xam ne gannaaw bu war-war yu ko war digganteem ak boppam yooyu moo ca tegu moom la sallallahu alayhi wa sallam doon dindi bi mu ne laa tusbahu mawtaakum bi sayyi'aati a'maalikum fa innaha tu'radu ala awliyaa'ikum min ahli al-qubuur boo fi nekkee di jëf bàkkaar boo def sa ndey ak sa baay ñi ca bàmmeel ya dañ leen koy won mu ne nag kon bu leen toraxloo bu leen rusloo seen waajur ñi ca bàmmeel ya ndax dañu leen di won ñoom waajur yooyu seen jëfi doom ci àdduna te kon bokk na ci xàq yi nga leen ameel nga fexe bay def lu rafet ba lépp lu ñu leen wan mu jóge ci yow di sa jëf muy lu rafet bu ko defee duñu am kersa ci ñañu nekkal ndax Ubayd ibn Umayr ci saxaaba yi nee na dañoo qubuur yataraqabuuna al axbaar fa ida ataahum al mayit qaalu ma faala fulaanun fa yaqulu alam yaatikum aw ma qad qadima alaykum fa yaquluuna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna fa innahu qad sulika bihi ghayra sabiilina ñi ca bàmmeel waxtu woo xam ne yenu nañu nit indi di ko denc si ñoom daañu ko laaj nam fa bàyyi ak ña fa jóge nañu demee ak nañu mel bu ñu leen nee ndax gisi leen ko dee na
ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko defee daañu dellu tuddaat yàlla ndax tiit xam ne ko kat dañ ko jaarale weneen yoon bokkul ak ñoom ñu leen jaarale ñoom yéen way texe ji kon nga xam ne daañu yëg ñoom lii xew ndax fu dee boo buñ demee ñoom daañu la laaj seen mbokk ya ak seen ñi mooy xam ña fa nekkoon ba xam nañu mujjee mu di bis boo xam ne alquran nee na yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqul ya laytani ittakhadtu ma'a rasuli sabilan ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadulan mu ne na ngeen di fàttaliku te di waajal bis ba nga xam ne aji tooñ ji dana matt baaraam ngi cax naan aka neexoon ma bañoon a xam jiw aka neexoon ma bañoon a ànd ak moom aka neexoon ma topp yoonu yonent bi ndax alquran dafa ne jullit ñi inna allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yuqtaluna wa yuqtaluna yàlla dafa jënd ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal ak li ñu am lépp jaayee leen ko àjjana ku jaay sa bakkan nag jaay li nga am lépp waratoo jaa soxla dara la nga ko jëndee muy àjjana te mu leerte la na jar na ko ndax ku amul àjjana safara nga am te safara dara jaru ko fi mu ko jaayee muy kër gi mu nekk war na fee farlu matal njaay moom te matal njaay moom mooy bu yàlla soxlaa sa bopp bul soxlaa ci sa bopp bu yonent bi soxlaa bul soxlaa ci sa bopp gannaaw ñu ko fi wuutu bu sëriñ bi soxlaa bul soxlaa ci sa bopp loolu mooy tax njaay ma mat nga jox sa borom sa ñaq ak sa deret bu keroog gay doo ko réccu boo ko joxee sa bopp ba noppi boo yaasutee wàññi nga la ko joxoon ndax doole ja nga ko joxoon ak jëmm ja te suñu borom dafa sopp ak njàmbaar dafa sopp ku joxe léppam ba noppi nekk di jàmbaar ci tool bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom day dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax kon jullit ñi di leen wax fii ci àdduna ñu jàppante dimbalante ba kenn ku nekk mën a matal li nga jaayoon ak sa borom ba bu ëllëgee la nga jëndoon nga jot ko te doo sonn gannaaw nag yadullahi ma al jamaati loxol yàlla maanaam ndimbalal yàlla dafa ànd ak mbooloo yoonu mel ne yoonu jënd àjjana yoonu jëm àllaaxira te bëgg yoon wooyu boo ci jaaree bu ëllëgee boo àggee am fa lépp loo bëgg dimbalante bokk na ca la koy maye rawatina jamono bii nekk nga xam ne daan ko waxtaane bu nu demee ba bëgg waxtaane mbirum taalibe bi ak sëriñam ñu tàmbalee ci ne mbooloo la koy sëf jëmmale yoon yoo xam ne rawxaaniyaam day ëpp doole rawxaaniye ñamuy woo su dul loolu duñ ko mën a wuyu mukk te suñu àndeek moom ndax kat rawxaaniyaam xeetoo suñu rawxaaniya dañu wax ne mbaam bu ŋaaxee mbaam rek koy tontu picc bu sabee picc rek koy tontu kon bépp borom rawxaaniye bu ñëw si jamono woote ñenn roog moom rawxaaniye rek ñoo koy tontu ñoo koy wuyu ëpp doole gëm leen ëpp doole nag moo tax mu jiitu leen mooy taxit mu mënal leen dara yoon moom leen war a la jaarale faw mu jaarale leen ca feet wuyu nañ ko te lu seen rawxaaniye mat rek daañu ko wuyu bu ko mat daañu ko sopp bu ko mat daañu jébbi ndigalal jégg bu ko mat te bu boobaa la mu leen dencal fa mu leen war a jëmee la mu leen war a jox dara du ca manqué ndax lépp lu ca war a manqué ci ñoom lay doon ndax moom ku mat lay doon bu ñoom ñëpp matalee la nga xam ne mooy seen warugar diggante ak ñoom daan ko waxtaane tuuti ci kanam bu keroogee dana mel noo xam ne du ñu ko seen woon ndaw li gën di farataam bi mu demee ba xàmmee ndeyjooram ak càmmooyam di xamlu dafa war a xam li mu bëgg ak li mu bañ xam li koy jëriñ ak li koy lor waxtu wuñ ko wanee yoonu la mu bëgg li des moo di itteem ak yéeneem akum njàmbaaram dafa war li njëkk di farata ci doomu aadama waxtu boo xamee ne nekk na baaleex mooy bu fileree lu xam ndax dafa am farata yoo xam ne suñu borom daf koo teg mboolem jaam bu ko ñuy defee mu wàcc ñu ci def am yoo xam ne kenn ku nekk la ko teg lu ca manqué yow lañ koy laaj bu ca mbugal waree ñu mbugal la bu ko neexee mu jéggal la yooyu nag moom la jëmm ci war a xam ba noppi diggante na muy yéwénalee tawxiidam mooy mu leer ko ne yàlla kenn la te moo sàkk jaam ñi yowmal xiyaam dana ñëw jaam bu nekk sa jëf daañu la ca àtte am na ñaari kër ñooy àjjana ak safara li ci diggante bi yépp nag ba tey dana topp loolu wane yéene itam xam ne itam yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom a ko yónni nga xam na ngay yéwénale julli na ngay yéwénale koor na ngay génnee asaka ak na ngay joxe muurum koor na ngay aje ji bu la aj waree yooyu mooy farata yi njëkk nga xam ne
li ñuy wax cheikhu taalim sëriñu jàngale moo la koy jàngal jëmm ji nekk farata la ci yow bu fekkee ne sa ndey sa baay defaluñ la ko ba nga ca tolloo da nga ko layoo ak ñoom waaye bala ngay àgg fa nga koy layoo jéem ñoom yow ci sa bopp farata la ci yow doo xam ne war nga koo xam jóg seeti koo xam ne kii moo la koy xamal boo ko xamee ba noppi nag mu soog a jublu ci li ci def nga xam ne mooy tax nga soowee ndax li moom day sàrt boo xam ne bu ñëwul dara du sotti bu xasee ba ñëw nag yaay soog a seeti li nga xam ne mooy tax ëllëg nga bokk ca buur ya yàlla fay ca kër gënu jëm bu loolu amee nga xam ne kon xale yi bu ñu juddoo war nañoo tàmbali di leen jox yarub lislaam di leen xamal li baax di leen xamal li bon di leen xamal li yàlla bëgg di leen xamal li ñu bañ mooy tax bu ëllëgee ci biir fuñ mën a jaare du ñu réere la nga xam ne mooy seen warugar te dara du leen mën a fëkk bu ñu demee day waxtaane yàqu jamono gi daan sori ci loolu le war ñu jëmbat loo xam ne mooy ngëm ci seeni xol ñu xamal leen lan mooy iman xamal leen lan mooy islam xamal leen kan mooy Muhammad xamal leen li mu indi xamal leen alquran ni mu demee ba yooyu sax ci seen xol ñu wan leen nag yoon yi nga xam ne mooy yoonu ihsaan mooy mot yi ndax ihsaan boo defee iman def l'islam te ñëwagoo ci ihsaan ba tey des na ndax danaa di faral di wax ne misaal julli moo misaal mi gën a jàpp ci liman ak l'islam ak l'ihsaan liman mooy fukk yooyu ma waxoon nga nangu ko ko defee yow am nga ngëm ngay jëfe nag li ñu santaane lépp lu jullit ñuy def nga di ko jëf ànd ak pas-pas mooy l'islam waaye nag nga sellal ko sellal bi ci boppam mooy yoonu ihsaan te ihsaan itam ci la tarbiya dugg ci la sëriñ ak taalibe dugg ci biir l'ihsaan la dugg ndax fekk na liman ak l'islam ñu sax ba noppi bu tarbiya ñëwee sëriñ bi nga xam ne moo lay war a tarbiya fekk na moom ci boppam wàllam ak si rek ca des bu ñëwee jaaral la ca yoon woole dara duutu yàqu waaye bu fekkee ne ihsaan manqué na rek liman ak islam bu tee nit ki kon te du tax mu xam ëllëg ci mu jëm kon xale yi war nañoo delloo seen xel ci ragal yàlla ak gëm ko fu ñu mën a nekk dañu jéem a xam lu islam te itam seen islam Mbàkke waxoon na ko sànq junjoon ne ko moo di xale yi nga xam ne jàng nañu ba yeewut lëf ñiy tànn li ñuy liir te li ñuy yër muy lu ñu bind ci tubaab mu xam anglais la wala français la wala leneen la muy lu ñu bind ci arab war nañ ci seey ndax yàqu jamono gi dafa metti te dem na ba ci li ñuy bind ñi di ko yër daana ko misaal kon ragal yàlla bu ñu ko jëmbatee ci biir xooli xale yi ndax ragal yàlla rek moo mën a indi jub ndax nit liñ ko mën a wax ak lu mu mën a bëgg bu fekkee ne njub bi dañ ko koy digal te ragal yàlla nekkul ci xolam waxtu wu wéetee bu ko wóoree ne dëngte ji mën na koo def am ci njëriñ lu teew te kenn du ko gis dana ko def te loolu moo tax adduna naqaree nekk moo waral kaso yi fees moo waral police du ñu noppalu moo waral tribunal bari gis yoo xam ne atte ko dana leen jafe su fekkoon ne nit ñëpp fexe nañ ba ñu gën a bari ci nit ñi ñu ragal yàlla mu leer na leen ne yàllaa ngi jàngloo ko seen mbuumi xol te lépp lu ñuy def malaayika ngi koy bind mu dem yem bañ koo xam rek bañ yem ci xam ko rek lu ñu dem ba mu sax ci seen xol ñu di ko teewlu mu teew faw ci seen xol ba fépp foo xam ne yëkkat nañ seen loxo wala seen tànk wala seen naag bët mu dal ci lu ñu tere seen xel fàttali ko loola le ñu tiit watandi ko loola le kon jàmm dana am te ñëpp daañu noppalu ragal yàlla bu mat mooy tax nit di am test ci yàlla ba su wéetee itam am lu muy wattandiku te leer na ko ne kenn gisu ko fu dul yàlla te bu ko defee foofu it xëy na mbugalum adduna dana ci mucc ndax benn jaam gisu ko looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kersa benn fàq la ci ñaari fàq ngëm iman suñu borom dafa ne inna allaha yuhibbu yonente bi dafa ne inna allaha yuhibbul hayya al alima suñu borom dafa bëgg jëmm ji nga xam ne dafa kersawoo yàlla te dafa lewat yomb digaaleel adduna ku mu sopp la gannaaw suñu borom sopp na ko melo la woo xam ne jaam bu nekk war na koy jéem a melowoo mun nag su fekkee ne amuloo kersa ci yàlla jëfal lu la sopp ndax bu keroog yowmal xiyaame li ñu njëkk a teg ci balance di àtte di ko peese mooy jikko ju rafet jikko ju rafet bu wéyee ñu soog a indi jëf bu jëf ju rafet wéyee ñu soog a indi nag léegi baatu laa ilaha illallah wala tudd yàlla ak jaamu yàlla bi nga doon def loolu tax sallallahu alayhi wa sallam ne texe ki ko yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne ay ayibam rek doy na ko mu fàtte ay nit ñi wan leen gannaaw ka mu fab ci alalam ji mu liggéey ba mu lew ko def ko ci yoonu yàlla te mu jaxasoo ñi koy yee ñi koy fàttali ëllëg ñi koy xamal yoonu yàlla mu jaxasoo ñoom
te muy wattandiku jotaay yi nga xam ne bu fa nekkee jotaay yi adduna rek la fay fàttalikoo ak daf koy yokk ci xër ak daf koy yokk fàtte yàlla ak di ko jëme ci mooy mu ne texe ci ko yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne delluwaat na ci xelam mu seet boppam ba mu seetee boppam mu daal di fàttaliku damiram maanaam biir yéeneem mu sellal ko rafetal ko ba mu jub mu yéene jullit bu nekk yiw foofale moom la teexe ñeel mu ni ndax cër balay yaru xol jub te xol balay jub day sell te la koy sellal mooy cër yi bañ a mooy te cër yëpp ngir ñu bañ a mooy nañu sàmm bët bët ci boppam lépp lu mu gis xol dana ko xalaat dana ko bëgg dana ko mébét bu ko defee dana ko jéem a sàkku bu ko jéemee sabablu cër yee ñoo cay jëf bu ko defee loolu lépp takk bët takk xol takk cër yi takk bu keroog yomal xiyaamee ñoom ñëpp ci nekk da nga am la nga wax da nga am loo wax te mooy li nga jëfe woon loolu moo tax alquran woo jullit ñi jëmee ci ñu njëkk a sàmm seen bët ñu damm seenu seet qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un yow yonent bi waxal jullit ñi leen nañu dem na seen nagi bët maanaam nañu gàttal seenu xool bu ñu gàttalee seeni xool seeni cër dana mucc te bu seeni cër muccee seeni xol mucc seeni bàkkaar dana néew te ndaw soog a ci adduna seytaane di ko xëccoo ak adduna ñu di ko xëccoo l'islam xolam ay bëgg-bëgg ne ca foo di ko woor bëgg alal di ko woor lu ne di ko woor dafa war a am lu mu def ci xolam lu tax ñooñu ñëpp mu ëpp leen doole ba mën a nangu boppam te loolu mooy li ñuy wax tawxiya mooy sacrifice dana sacrifier ay bëgg-bëggam yëpp ndax sacrifice moom lañu fondé l'islam te fi ñu ko gën a sant mooy ndaw ndax mag néew na li ñu ko sant ndax du ko mën tey dafa fay weesu bu fa weesoo dootu fa dellu si ba tax na moom dana néew loo xam ne ay xale koy ay mag a koy def te muy li ñuy wax sacrifice bu ñu delloo ci l'islam ñi nga xam ne ñoo taxawal l'islam ñi nga xam ne ñoo lal ba ku ñëw fekk l'islam nooy nga mën cee jaar te doo ragal dara doo metti lu dara ñoom ñëpp ci nekk ci sacrifice lañ doon jëfe Sidna Ali radiyallahu anhu bis bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafay gàddaaye jógee Makka jëm Madina te booba waa Makka képp ku ñu gis nga war a gàddaaye jógee Makka jëm Madina dañu lay rey ñu doon yor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba sax ña ko war a rey ñu fab suñu gànnaay dagge ko ba mu ñaw war a nit ba mu nelaw ñu xam nit ba muy dëkk ba muy tëdd ak lal ba muy nelawe ak mbubb mi nga xam ne moom lay sangoo ñu xàmmee ko yëpp tàkk ay waxambaane yu am kàttan ñu jox leen jaas yu ñëw ñu war koo rey ba dugal daal na xëy na ñu ngi waaj a dem Madina te bu demee Madina dana leen rëcc te kon la mu bëggoon lépp dana ko def foofa te kon ñoom daal ñu néew doole l'islam dana yëkkati ko Aliin moom ci boppam moo nangoo dem fanaan ca néeg yonent ba ca kaw lalam sangoo càngaay lam daan sangoo ngir ku ko gis defe ne Muhammad la bu gaañu ko war a rey ñëwee bu ñëwee rey ko loolu ku nekk xam ne ne sacrifice mënu koo gën a màgg te Aliin booba gone la kon xale yi ñoom la sacrifice gën a waar naka jaam ñi nga xam ne dañu leen a moomoon itam nga xam ne ñi leen moomoon sañ nañu leen a def lu nekk sañ nañ leen a rey sañ nañ leen a mbugal mi gën a metti ñoom ñooy ñu njëkkoon a dugg ci l'islam mbugal mu nekk def nañ leen ko nak nañ leen ci ndox lakk nañ leen ci safara te toog loolu nañu leen ci taal yi tàkk fab nañu doj yu gën a tàng yu diis jaaxaanal leen teg ko ci seen kaw dënn di leen dóor rey nañ leen lekk def nañ leen ko taxul ñu ma sa dellu gannaaw benn yoon bu demee ba ci kanam daanu gis ne adee carafal lépp carafal doga ci nekk dafa ci xam ne moom la murid yi def ñoo ne nga xamee ne danu jëpp jëf ju am solo ci àdduna bu ko jiituwul bu ca amul bu mel na mu war a mel wala bu sottee na mu war a sottee buñ demee ba ci tàmbali yoonu murid daan waxtaane sacrifice yi nga xam ne murid yi njëkk yi ak seeni kilifa def nañ ko sacrifice boobu ci buntam la Imaam al-Ghazali waxe ne kullama azuma al-matlubu wa sharaf sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqabatuhu li nit di wut na mu gën a réyee na mu gën a amee solo na mu gën a neexe na mu gën a amee njëriñ la tàmbali day gën a jafe yoon way gën a gudd étape yi muy war a jaar di gën a bare kon te xet adduna ak àllaaxira ku nekk xam na ne
kenn mënu koo amee ci lu yomb kenn mënu koo amee ci lu woyal doomu aadama yi nag ñaar la borom itte ju kawe yoo xam ne lu mu sumb àggale ko di muñkat boo xam ne dara du ko tax a geesu gannaawam di koo xam ne xam na la mu jëm ak la mu bëgg ak la muy wuti fa mu nekk ak nan la ko fay amee di ko ñaareel mooy aji suufe ji itte li nga xam ne du jóg mukk du dul ñeekati kaw waaye wax buñ ko yëkkatee buñ bàyyee rek mu daanu kooku du dem te ku ko toppit doo dem mooy ki nga xam ne ëpp naa déglu te foo dem fekk ko fa bu yem ci bañ a dem day gembu ànd ak seytaane képp ku jóg taxaw mu xam ne dama tax nga jóg mu la ngaamu seytaan waaye waa ji dogu nar a dem di ki nar a àgg te ak waay ba fu mu toll xolam day wéet ci ñi ko wër ndax daf dul niroom ñoom itte moom la poète bi ne faridun an il xullaani fi kulli baldatin ida azuma al matlubu qalla al musaa'idu ku ñàkk xarit laa fu wéet laa réew mu ma dem du ma fa bari àndandoo li ma bëgg dafa jafe kenn ñu wala soobu yoon wi moo tax ma wéet waaye noonu rek la mën a demee lu jafe yaa ko du ko sumb mukk waaye njàmbaar bu ma tee fekk nga mat borom dese kàttan bunti njub bunti texe bu mu ci fëgg dana àgg imam Malik dafa ne ruba rajulin futiha lahu fi salaati walam yuftax lahu fi siyaami wa rajulin futiha lahu fi sawmi walam yuftax lahu fi ljihaadi li anna allaha qasama al amala kama qasama al arzaq nit ki jóg itteem mat sëkk xam-xamam mat sëkk mu am ku ko gide dogoom mat sëkk mu aw yoon wi suñu borom mën na koo ubbil ci yoonu jihaar nag du fab sa jaasi di xeex rek jihaar dafa bari lépp loo sumb jihaar a nga jot suñu borom fekk ubbil na ko ci jihaar te ubbil ko ci jullit wala muy kopp yàlla ubbil na ko leeri julli waaye ubbil ko ci koor muy kopp keneen di kopp ubbil nañ ko ci koor waaye ubbiluñ ko ci jihaar jooju ñu waxoon mu ne suñu borom dafa séddale jëf yi ni mu séddalee wërsëg yi naka noonu buñ demee ba ci al murabbil muraqi ni muy séddalee ay taalibeem fu nekk fam lay féetale lan waaye ba mooy foofu li war nit rek ci fu mu toll mooy bañ a yàgg farlu dogu nag yaakaar naa ne yomb naa wax ab murit yow mën na koo digal ndax seen sëriñ ku dogu woon la amul nawle ci dogu te yàlla waaye ak dogu rek moo ko may gannaaw yàlla kon mu gisee ne nit li ma waxoon ne ba mu juddoo dafa am ay war-war yi ko war digganteem ak boppam war-war yi ko war digganteem ak ay waajuram ak i jegeñaaleem war-war yi ko war digganteem ak i dëkkaaleem li ko war ci digganteem ak boppam daana ko gën a waxtaan buñ diggee ci yoonu murit moo di jëmmam ji yàlla dénk ruux gi na fexe ba nu mu ko texee ne ëllëg cëram yi na fexe ba bu ëllëgee buy layow ñoom bu ñu ko yey na fexe ba bu ëllëgee bu taxawee ci bërëb ba du rus na fexe it ba am ngërëmal ay waajuram te bu ay waajuram deewee it na fexe ba ci jëfam du leen rusloo du leen baraxloo fan seen nawle yi ñu nekk ci seen bàmmeel kon jëmm ji war na fépp fu ko suñu borom tere buñ ko fa fekk mukk fépp fu ñu ko digal na mu dem fa na fay nekk faaw kon war na séddale ay waxtoom mu organiser ko ndax dee dafa jege te dund gàtt te li mu war a def lépp bari kon war na seetaat boppam mu organiser ak dundam bisam bu nekk di xisaab boppam di seet li mu jëf ci lu baax di seet li mu jëf yi mu rëccee ci lu bon
di ko réccu di ko tuub fas yéene bañ caa delloo si mukk te di seet képp ku ko tane loo ko digal ci lu baax ku nekk ci lu baax mu ànd ak yow ku koy fàttali lu baax muy jaxasoo yow di dégg li ñu koy wax te fa mu yaakaare ak pexe mu di fa faral a dem te boole ak tekku ak dogu mu fas yéene jëflante jëmm yëpp jaam yëpp jëflante bu rafet sellal ba kanam ci noone foog fexe ba loram mu bépp jullit fexe ba ku mën a jëriñ la bañ a lor nit ñi ci jëfam ak ci waxam te muy nekk nit koo xam ne kii ku toroxlu la te watandiku rëy waxtu wu ko seetaane booleeg mbokkam mu bañ koo mere lu ëpp ñetti fan ni nga xam ne noonu la ko yoon diglee mu fexe ba bari njëriñ ci jaami yàlla yi te mu fexe ba béréb bu nekk lu mu laaj mu jox ko ko nay ku rafet jikko nay ku rëy ci xar kanamam ba jëriñ jullit ñëpp ñeme ko mu mën a jëflante ñëpp te bu muy koo xam ne kii ku mu deel war la nay jëflante jaam ñi li nga xam ne moom la bëggoon ñu jëflante ak moom képp ku féetee wàllu ndaw mu yërëm la ku féetee wàllu mag mu des la ku ko mat bàyyi mu def la bàyyi kuy moromam mu def la ne boppam te mu ñoŋal ab deram ñoŋal deru mbokkam bu ko dëddee wanee gannaaw dëdd mu bañ caa teg ci deram lu ñaaw te muy yéene te rafet njort ci bëkk jullit bu mu doon muy fàttaliku yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi bis ba nga xamee ne nit dana seen mbokkam daw seen ndeyam daw seen baayam daw seen soxnaam daw te muy fàttaliku ne cër yi ñu ko dénk dañ ko koy laaj ëllëg muy góor muy jigéen dal ku ci nekk kon war nga farlu ci yar sa bopp ndax jigéen ci boppam war naa yar boppam doon li ca war ci yar ba ko ay waajuram yar ndax jigéen ju baax jigéen ju yiw mooy yar doomam mooy toqi doomam moo koy jaarale yoonu texe mooy def ci moom ak njub mooy def ci moom ak dëng kon war na ci ñaari waajur war na ci seen doom ñu yar ko tuddee ko tur wu rafet bu ma tee denc ñu dencal ko fexe ba di ko dundale li dagan fexe ba miinale ko ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy jëriñ te wattal ko ñëpp ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy lor wala daf koy réeral jullit ñi ñëpp benn jëmm lañu dañoo mel ne benn jëmm cër bu ci metti yaram lépp koy tawat ñu gis ne mboolem yoon yi ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk réew mi ñoo bokk liñ bëgg muy yàlla ak yonent bi ñu war a dendale seeni xol def seen bopp benn xamante miinante jëriñante te fexe ba kenn ku nekk maanaam dégg sa moroom maanaam comprendre ko te ñuy dimbalante ci topp yàlla ndax jullit ak jullit ñu ngi demee ne moo lii ñu tegale ba mu nekk miir ñu fonk suñu diine ji fonk suñu réew mi ñu def suñu bopp benn ñu fexe ba delloo si orma ji nga xam ne noonu la ñu xamee noonu lañ ñu xamee woon bi nga xamee ne suñu mag ñu baax ñu nekk nañ fi ñi nga xam ne noonu la ñu ñëpp wege woon kon daanu mën a yëwanal suñu diine yëwanal suñu adduna yëwanal mujtama bi ñu delloo suñu xel ci yàqu-yàqu jamono bi nga xam ne tollu nañ ci bu ko defee mu fexee seet nam ci mën a muccee mooy ñu seet jàngoro ji seet fa muy jógee daal di seet itam xale yi ba xam seen aqliya maanaam seen esprit xool la leen di yàqal ñu fexe ba dox seen digg ak moom loolu dana tax suñu diine rafet suñu adduna it daal di rafet bu ko defee ñu delloo xale yi li nga xam ne yàlla def na ñu am xel am tawfiq dellu si boole seen bopp ci lislaam dugg ci école Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu mi nga xam ne
daf seen nekk war a jagal diine ji jagal adduna ji fa xale yi yee leen yar leen tërbiye leen melal leen na nga xam ne mooy tax ab jaam texe ëllëg mu jox leen lépp lii seen xaq ci xam-xam bi ko yàlla jox ak melal ko yàlla melal li mu bind mu sedd ci bu baax gone yi nga xam ne ñooy jóg te di yore réew mi ëllëg te di yore diine ji ëllëg mu ne yaa ayyuha sibyaan wala tastaxilu an il huda wa kulli ulumi istaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis ashaqawa wa lazimu man laa yazaalu aabidan li rabbihi ila hudahu qaida mu ne yéen ndaw ñi bu leen ittewoo dara lu dul jub na ngeen ittewoo sàkku xam-xam na ngeen ittewoo wattu maanaam alquran ak di ko jàng te ngeen wattandiku jataay yi texee di xam ngeen jataay yi texee di mooy jataay yi koy jataay yi wure yi jataay yi nga xam ne du fàttali kenn yàlla day fàttaloo nit yàlla muy wéyal ak dund rek ba jeex ngeen di ca bañ a faral di nekk te ngeen taxoo ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy tekkale yoonu yàlla tey jaamu yàlla te di wom nag jëme ci jub mu ne képp koo xam ne jóg na ci sa waxtu ndaw jublu yoonu jub woowule booy mag da nga noppalu ndax dana fekk say cër tàmm diine tàmm jaamu yàlla sa xol sell ay dugg ca kon ay dootu ca mën a dugg bu keroogee da nga noppalu te da nga mucc mu ni ka nga xam ne nag loolu ci ne ko ba mu dem bay mag jëlloo ci xelam na dabaatal la ko rawoon mooy wa man tadaraka alladi qad faata min allaga wa amara al awqaata képp koo xam ne dabaatal na li ko faatoon te mu nekkoon ko ci ay neen mu jéem a dundal waxtu yi ci tuub bu sell ak walbatiku jëm ci yàlla kooka dana texe te suñu borom dana nangu ak tuubam mu ne na ngeen fexe ba parasitoo ci juróom yi balaa juróom yi ñëw ni nga xam ne noonu la ko yonent bi déglee mooy fa sani mu xam tan ko baylal xam si kama bi amara xayru lin si na ngeen farlu ci seen waxtu ndaw bala ngeen di màggat na ngeen farlu ci jaamu yàlla ci seen waxtu wér bala ngeen di tawat na ngeen farlu ci jaamu yàlla ci seen waxtu dund bala ngeen a dee na ngeen farlu ci seen waxtu féex bala leen a soxla yee wër ba dootu leen ko tal na ngeen farlu it ci waxtu wu leen amee balay ñàkk ñëw dootu leen mën a jaamu yàlla mu ne utlub wala todjar min matlabin fa afatu talibi an yabjara ama tara al xabla bi takrarihi fi saxrati samaya qad asra mu ni sàkku njub bul ne jafe na foo toll na nga ci nekk mu ne bul yokkat mukk mu ne ndax li nga xam ne mooy gàkku aji wut lu baax mooy yokkat mu ne ndax gisuloo buum bi nga xam ne goj la dañ koy yoor ci teen bi di xëcc buum bi ni mu nooyee waaye ni muy dal di rëddee ba dog bant bi nga xam ne ci lay radiku ndax saxoo bi mu ci saxoo waxtu mu nekk mu ne yow itam waxtu woo xam ne sa xol bi yaa ngi ci saxal jéem a jub ba faw yow it da ngay dal di jub rek mu lu njëkk yi sëriñ bi li tax mu daan def ay daara di ber nit ñi ngir dox seen digganteeg yàqu-yàqu jamono yooyu nga xam ne naka jekk dafa daan am bu leen daan ber day daal di sakk mu foofu mu daal di créer milieu boo xam ne milieu njub rek lay doon ña nga xam ne dañoo seet ba gis ne li leen tax a mucc ëllëg mooy topp ngërëmal yàlla te safara metti na te àjjana jafe naa am te li nga xam ne moom la lislaam laaj yëpp li mucc laaj lépp jafe na tax ñu seet ne mënuñu koo amal seen bopp ñu seeti koo xam ne ki mën na leen a jaarale ci yoonu mucc muy sëriñ bi ñu ñëw jaxasoog moom wër ko ñooñu ñooy taalibe yooyu la mu daan xër ci fexe ba teqali leen nag ñi nga xam ne bokku ñoom ay jublu bu ko defee di leen di defar di leen defar ndax waxtu woo xamee ne kii defar moom doo nga si ne ak ñam muy defar te kenn ku yàq nekku ko mu dox seen digganteeg adduna bi nga xam ne moo leen di yàq dox seen digganteeg way jubadi ñi dox seen digganteeg mébét yi defaru gi ñuy defaru bu ñu defaroo ba mat kenn ku ci nekk mu daal lay yebal feneen yow ci sa bopp nga nekk fa ab defarekat boo xam ne da ngay ber ña ngay defar keneen du jaxasoo ñoom liggéey boobu mu faboon bu fekkee ne dafa wéy day mujj waa réew mépp nekk ci ñu defaru ñu jub ñoo xam ne dañuy dal di wéy yàqu ndax balay defar kenn bala koy bàyyi
ba ber ko day fekk wóor ko ne kii fu ne ci adduna mën na faa dem te ñu ne mën naa jaxasoo ñoom te dootu yàqu mukk bu boobaa la koy soog a ber te bu kooka day fekk moom it mu dal di mën a defare bu dalee di moom it dal di dem fa mu ko ber ñeneen wër ko moom it mu dal leen di defar ñooñu itam ku fa jógee dal di demati di koo xam ne da ngaa jiite mbooloo di leen defar bu yàggee way defar dañuy dal di gën a bari ba daj réew mi bu ko defee dañuy ëpp doole ñi defarul kon dañuy dal di créer milieu boo xam ne milieu defaru la réew mépp dañuy dal di kon baax loolu mooy li nga xam ne mooy yoon wi mu tàmbali te yoon woowule nii ngeen def dajaloo di delloo siwaat na nga xam ne noonu la daan yare ak la mu daan digle ak na mu daan jëfe moom ci boppam di ko fàttali taalibe yi di ci dellu mooy li nga xam ne mooy dundal yoon woowu moo ciy dellu mooy tax taalibe yi gën a sax ci ndigal xam lan la digal di jëriñ xam itam mucc gi nga xam ne moom la leen di mën a indil ak ñàkk a topp ndigal itam fa mu leen di jëmee ni mu bone sëñ bi kon daal di bind lu bari bindal ko ndaw ñi diggante tasawudu saxaar boobu ñu waxoon tasawudu subaan lu ko sëñ Sam Mbàkke waxe daal di bind itam saadatu tullah jawharu nafis daal di bind yaakaar ñu def saxaarin tullah yaa ngi nga xam ne daf caay ñaaxe wan ndaw li ak mag ñi ñëpp kenn ku ci nekk ni nga war a dundee ci àdduna ak yi nga war a wattandiku ak ni nga war a melawoo mu xam ne kon da ngaa war a tàmmal sa cër yëpp lu baax salam yi da nga ko war a tàmmal wax yiw mu ne wa awidi lisaana qawlal xayri tafus bihi wa tuf fa kulla bayri boo tàmmalee salam yi waxi yiw da nga texe te suñu borom dana la segal lépp musiba te di ànd ak way yiw ñi mu ni lépp loo xam ne lii jaay nga loola sa ndaw boo màggee it loolaa la moom ndax laaj nga ca te boo fa jógee itam lam la tàmmaloon loola ca ngay wéy da ngay daal di nekk koo xam ne da nga jaar ci yoon wu wañu tànnul wa rek mu ni li yées ci mooy boo xam ne bii dafay wowal xol jël nag aada yi koo xam ne yàlla dong la jaxasool léppam yàlla la aada ji nga war a jël bu fekkee nag wacci nga ko dellu ca aada ja nga xam ne moom la nit ñi baaxoo mooy aada ja nga aada woowoon da ngaa mel ne duggoon ci islam dellu murtaf nag génn ci biir l'islam mu ni ndax isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xesu qasada ndax murid dëgg-dëgg du nam lenn lu dul ngërëmal yàlla dong lay wut ak fépp fu mu mën a jublu mu ni wasful muridi tarkuhul irada li wa ci man yafalu ma arada mu ni melaw murid mooy bu mu am lenn lu mu bëgg bu mu am lenn lu muy bañ amul lenn lu mu namm dafay bàyyi loolu lépp ngir jëmmi yàlla bëgg-bëggam ak jubloom lépp di bëgg-bëggu sëriñ bi ak di jublu sëriñ bi moom si boppam mu bañ a am bëgg-bëggam bañ a am jubloom mu ni man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xaywa awraahu képp koo xam ne wutuloo dara dul yàlla te mooy kooku nga xam ne wàcc na ay bëgg-bëggam wàcc ay namm-nammam fekk ki nga xam ne yàlla dong mooy bëgg-bëggam te xam na yàlla te àgg na ci yàlla mu def ay bëgg-bëggam muy ay bëgg-bëggam kooku faw mu àgg ci yàlla te suñu borom dana ko jox la mu bëgg ay yoon mu ne képp koo xam ne aju nga ci ku àgg ci yàlla da nga àgg waaye képp koo xam ne da ngaa aju ci ku àggul ci yàlla dañ lay dog doo àgg mu ne nag képp koo xam ne yar woo maanaam am wutuloo ay teggiini tarbiya benn jamono ci kanamu benn sëriñ nee na da nga dajee coono ëllëg ndax képp koo xam ne amuloo sëriñ bu lay jubal seytaan rek mooy si sëriñ foo mën a jublu mu ne nag ndax sëriñ bi bu wuutee yonente bu mukk mu ni kon képp koo xam ne cheikh bi nga xam ne cheikhul murab bi la képp koo xam ne am nga ngërëmam da nga jëriñu adduna ak àllaaxira mu ni kon képp koo xam ne sëriñ bi digal na la ko na nga topp ndigalam na nga àgg ci yàlla lépp lu mu la tere bul jelli jëm ci loolu mukk te bul sàggan mukk mu ni nag melal murid bi nga xam ne ak murid dëggu na ci moom dëgg-dëgg buñ ko bëggee gàttal mu ne ñeent fokk la ñeent ñooñu nee na way na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko ci way mu ne asiq fi mahabbati cheikh abad moom tisaalu amri xaytu warat wa tarku li astirad mutlaqan walaw batinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu l ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifat min al muridina fa yudriku siqat mu ne melaw murid saadam buñ ko dee gàttal ñeent ñi dong la nee na dëggu ci sopp sëriñ bi te nay topp ndigalam ak fu mu ko mën a déggee te na bàyyi sëriñ bi wax wala mu jëf mu am ca lu muy seet donte ci biir xolam la woon itam am ca lu muy déng mu ne loolu nettali nañ ko mu ne bu mu am
lenn lu bëgg-bëgg boppam benn bëgg-bëgg boppam talabul ixtiyaar yi mooy bu mu am coobareel boppam loo xam ne lu muy tànn ak lu muy bëgg wala lu muy bañ mu ne loolu daf koy def boole koog rafetu njortam rek ci sëriñ bi mu ne képp koo xam ne melo yi ñu wax dajale nga ko ci murid yi ne da nga àgg ca gaañu mag ña fa ñu àgg da nga fa àgg mu ni nag kiiraay li nga xam ne mooy yiir taalibe bi ba du àgg ci sëriñ bi maanaam ba du àgg ci yàlla maanaam ba du àgg ci texe nee na juróom-benn ci fan la yoo xam ne moom it bind na ko nee na te kiiraay yooyu la képp ku bëgg a àgg ci yàlla war nga leen a muri mu ni kasratul akli bari lekk kasratul siraabi ak bari naan su ma mulaqaatul baraaya bi istihab fonk jaxasoo nit ñi di waxtaan rek mu ni bari wax ak bari nelaw ak sàggane tudd yàlla mu ne yooyu képp ku koy def ay kiiraay la yoo xam ne dina dox sa digg ak yàlla ba yoonu murid bi nga nekk doo ci am la nga bëgg boo sàgganul mu ne fu saadaqul muridi man yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu murid bi nga xam ne murid saadaq la dëgg-dëgg nee na mooy ki nga xam ne amul mébéti ëllëg jamono ju mu toll rek doomi jamono jooja la maanaam li fa war rek moom lay jëf seet ëllëg yoonam ñëwul de ndax xamul dana ko fekkam de te amul bëgg-bëgg amul bañ-bañ waaye du seet ci kanamam jamono ji ñëw mukk muy xalaat lan la cay war a def wala bu ñëwee lu muy war a am ak lu muy war a ñàkk nee na loola yoonam waru caa nekk ndax loolu day tax dootu lii ni mu war a ñëwee ñu gis ne sëriñ bi ci boppam waxtu wi nga xamee ne jóge na ci jàngale bi mu daan def xam nañ ne ak mi Maam Mor Anta Sali nelawee te fekk daf daan jàngale moo yoroon daara ja bi mu nelawee toogaat na at yoo xam ne mi ngi ci liggéey boobu ko Maam Mor Anta Sali bàyyee woon fekk na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saafonte naag moom jànloog moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi dërti sa taalibe yi na nga leen yar ci alhimma ci ahlu tasawuf ni ñu koy fekkee mooy secret xolu nit ki àgg ci yàlla mu samp ko ci xolu fi mu bëgg a jëriñ ba fab cëriya not ko ci li koy tax a àgg ci yàlla not ko ci li koy tax a am ngërëmal yàlla ak li koy tax a àgg ëllëg loolu mooy alhimmatu yonent bi ne ko na nga yar say àndandoo maanaam say taalibe ci himma jooju te bu leen yaree njàngale ba mu ko defee te bul xëy benn bi ci rek daal di bàyyi jàngale mi waaye mu ngi tàmbalee di liyaar ñi nga xam ne ñoon lay jàngal di leen xamal ne am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw a àggale nit ci yàlla moo gën a gaaw a jox nit ay may te moo gën a gaaw ci musal nit ci mbugal ci njàng mi léeg-léeg buy topp àlloo bu mu yàgg mu ne lii de am na solo lool waaye am na lu ko gën a màgg buñ ko masaan laaj li ko gën a màgg loolu lan la mu ne xanaa fexe ba bu malaayika yi déeyante ci almalawul ala ngay dégg la ñuy wax fexe ba bu xalima suñu borom bind ca lawhul mahfuz ngay dégg ci jëmay ci bi loolu moo ëpp doole jàng alquran ba wattu ko li muy baax baax ak li muy am solo loolu fekk na booba ñi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mu doon nga xam ne suñu borom daf ko njëkk ne anzir ashirataka al-aqrabina na nga waar ñi bokk ak yow gëño sañ gën laa jege nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu woote bu mu daan woote daf ko daan def ci di yelu waaye yëkkateegul baaxam ci penc ma Sëñ Tuubaa it noonu la commencé woon di woote ndànk-ndànk ba keroog bis bañ ko ne fasda bimaa tuumaru ni nga xam ne noonu lañ waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran fasda bimaa tuumaru wa arid anil mushrikiin nga xam ne sant nañ ko nag mu yëkkati baatam jahran woote bañ caa toog dara woo jaam yëpp jëme ci yàlla wan na leen moom la yàlla yónni moom it keroog bis ba nga xamee ne woo na taalibe yi mu daan jàngal yëpp xamal leen ni leen képp koo xam ne da nga àndoon ak man ngir xam-xam ma di la jàngal na nga seet nooy def bu la ñibbi gën a lee bu la wuti feneen koy jàng gën a lee wala leneen koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg te yoon wi ma bëgg a jaar yoon wi ma jaar man nga bëgg a jaar nga toog ànd ak man ba mu ko defee daal di delluwaat dañuy gëm toog taalibe yi daal di yëngu lool ñii di digle toog di ko digal seeni xarit ñi naan dañuy dem ñii wax seen morom naan nañu dem coow li bari ñu dem ak a dikk mu ne parce que amul ci ñoom soxla ba mbir ma dal am kuréel bi gën a néew toog fas yéene ànd ak moom ci li mu nekk
ci diggante boobu nag la xamle ci bayit bi mu way ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa arsahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaci tafsiruhu xadimuhu bi fasdaci amarahu salla alayhi llahu fi al ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nusxa fi min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya bi rabbihi mubashiran bi taxliya mu ne bokk na ci kéemtaani doomi Abdullahi bi te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom tasaaroo xéewalam ci sàkk ay wali yoo xam ne dañooy leeral suuf si nga xam ne duñ si jóg ba yomal qiyaam képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ñooñu leeral nga sunnaam moom Cheikh Ahmadou Bamba muy kenn koo xam ne ku ràññi ko la bokk ci ñooñu le nga xam ne suñu borom daf ko tànn muy liggéeyal yonante bi mu di jagleem suñu borom waxanteeg moom mi ñu waxantee woon ak yonante bi ci alquran ne ko fasda bi maa tuumaru mooy tafsiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu sallallahu alayhi wa sallam man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nasran min ahli zaman kon ñu daal di xam ne tey jii la yëkkati nag ab wooteem ndax day jëmm joo xam ne dafay buntub yërmande yàlla suñu borom fàtt ko ngir na ma xettali ay nit wàcce ko ci kaw suuf te sañu la nëbb boppam mu war a jëri boppam ba ñëpp yëg ko ndax lu baax defe na te bu nëbbee boppam te yàlla sant ko mu feeñal boppam bu keroogee dana layoog ñi mu waroon a xettali te xettali ko wuñu ndax moo nëbboon boppam muy nag bi nga xamee ne don gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na ndax yàllaa ko matal suñu borom dolli ko ak guddub ñay ak kattan ci xeeti xam-xam ak ci xeeti xikam ak ci xeeti leer ak ci xeeti secret yu nekk digganteem ak boromam may ko kattan bu tax mu mën a yen daawul wilayati al kubra suñu borom digal ko ne ko fes daa mu dal di nag tàmbalee woo jullit ñi woo mbindeef yëpp ne leen ngeen ñëw wéeru ci man ndax ngeen mucc te bu ngeen wéeroo ci man lu ma leen digal ngeen def ko lu ma leen tere ngeen bàyyi ko loolu la wax ci bayit yi mu ne nadaa man yafalu maa yusal ulum wa yumnaha li bi kawnihi alim suñu borom nocci na lii xeeti xam-xam lépp ba mu soob ko ak lii bàkkut xam-xam mu jox ma ko man ci Ahmadou Bamba mu ne xafistu ma sina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri suñu borom def na ma wattu xam-xam boo xam ne màgg na tedd na foor na ba kenn du ko bind ci kayit kon boo may liggéeyal bul nopp lu mukk bul tàyyi mu ne afaani al muxti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi bi salaamin istafa barakata alqurani wal ulumi wa qaadi innaha ila taalimi moom aji joxe ji te mooy yàlla ci daraja yi ku ñu tànn ki jox na ma barke alquran jox na ma barke xam-xam yëpp wommat na luy xeetu barke jëme ko ci sama njàngale وإنني منه حمل مفزع ذلك فضل الله يؤتيه الذي يشاء وقال يدخل بالذي nee na suñu borom nag ci ne ko jox ma te dootu ko nangoo ci mukk nee na ne man ci coobareel suñu borom ci barke loolu ma defal aaruwaay laa boo xam ne ku ma aar nga mucc te buuruwaay laa boo xam ne ku buur jëm ci man da nga mucc te la nga bëggoon da nga ko am nee na dalika fadlullahi nee na loolu ngëneel ak yàlla lu ma defal la yuutihi alladi yasaahu nee na suñu borom ku ko soob la koy jox te maa ko soob mu jox ma ko wa qaala li yaqul bi lazi nee na suñu borom ci boppam moo ne ma xul bi lazi neel ñëw leen jébbalu ci man nee na suñu borom ak ko wax wa qaala li yaqul bi lazi moo ko waxal boppam
mu ne wa mabdaun fa man arada al xayra fi tilka daarayni falyalus bi képp ku bëgg yiw ku bëgg mucc ku bëgg texe adduna ak alaxira na wéeru ci man mu ne faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxta bil ilah lépp murid boo xam ne yàlla womat na ko ba mu aji ci moom texe na te suñu borom dana ko cër bu mag faasa muridun lam yamal la nit nii bima bihi yaxuusu xayra man ni texe na bépp murid boo xam ne bëgg na ma bëgg yokkat ci man mukk dana texe ci li nga xam ne mooy ngën di may mu ni faasa muridun laazal bi bima yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq texe na bépp murid boo xam ne wéeru na ci man dana texe ci maanaam dana am ci lépp loo xam ne suñ borom mii sama aji dëkkaale jot na ko te muy jot rafet lu mu jot suñ borom lépp lu mu ci jot dana suñ borom dana ko defal mu nekk li nga xam ne mooy sabab dem gi mu demoon ci géej gi xanaa fàgg gi mu fàgg woon dem fu sori mu ne sama borom dafa namoon ca azal xanaa ca qadim na nekk di jëmm joo xam ne damay xettali jaam ñi damay nekk shafian li jami islamisati mboolem sama ay taalibe mu ni loolu moo tax mu xar xolub nasaraan yi def ci wóoloo di kuma def ci ragal ma mu ne loolu ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bañ ma jàng jëm ci nasaraan yi ndax képp ku jàng jëm ci nasaraan yi boo nasaraanoo da nga dem safara te suñu borom nammul ma dem safara mu dox sama diggante ñoom doxale ak mbañeer suñu diggante loolu moo waraloon yàlla xiir leen ci jële ma fi ma nekk randal ma ci beneen béréb loolu mu ne moo doon sababu fàddu gi mu fàddu woon dem gannaaw gi nag ci diggante boobu la bindoon benn lettre boo xam ne ak laa biire la ci jublu jëmale ko ci mboolem murid yëpp mu wax ca lettre ba ne salaamun tayyibun yaasimu aljamia min almuridina walmuridat wa yudxilu aljamia fi salaamati wal aafiya fi dunia wal axirati bi jaayi sayyidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nuyoo bii di nuyoo bu teey boo xam ne dana musal mbooloo mépp muy murid yi jigéen wala yu góor dana leen musal ci lépp luy ayib ak luy mbugal te dana tàbbal ñëpp ci mucc dana leen tàbbal ci jàmm adduna ak àllaaxira ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne gannaaw loolu fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi wa tawxidi wa ahkami taharati wa salati wa siyami wa gayriha maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man ngir jëmm yàlla nga xam lu li nga xam ne mooy pas-pas yi fonk yi tawxid yi ñu doomu aadama buy jullit war a gëm ak nga xam lu tawxid xam lu attey laab attey julli attey koor ak lépp loo xam ne farata la ci biir l'islam ñuy sant ko jullit te mu war bépp mu kàllaf mu ne man nag danaa fas yéene bindal leen ay téere ay taalif yoo xam ne loolu lépp dana ne ca biir bu ngeen ko jàngee loolu lépp da ngeen ko xam ma di ko def ngir jëmm yàlla mu bind beneen lettre boo xam ne ci lenn ci benn murid ci murid yi la ko bind muy tonk loo xam ne lettre bu ñu ko bindoon la di ko ca dëggal mu di ko bindal ca tonk la ñu ñaan barke tonk loolu ak lim ci wax rayaatal ba dem ci mboolem murid yëpp mu wax ci ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu innahu qad jaani kitaabuka ayyuha almuridu sadiq sa lettre ba agsi na ci man yow murid bi nga xam ne murid sadiq nga murid bu dëggu nga wa tayaqan annaka min allaminina inda ru'yati kulli ma taxaaf minhu na nga wóolu ne
ku yàlla muccloo ku yàlla wóoluloo nga waxtu woo xamee ne gis nga dara loo ragal na la wóor ne ku ci mucc nga wa inda xuruji ruuxika waxtu wu sa ruu di génn sa yaram na la wóor ne ku mucc nga ku wóolu nga wa fi qabrika sa bàmmeel na la wóor ne ku mucc nga wa bi anna al malakayni saa'ilayni ya'rifaani cheikhaka wa yastaghniyaani bi ma'rifatihima cheikhaka an tawajjuh bi su'aali na la wóor ne ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel xam nañu sa sëriñ te xam gi ñu xam sa sëriñ daañu ko doyloo ba duñu la laaj dara loolu lekkat la bu mu bindoon muri itam koo xam ne bi mu jógee waxtu ndawam la ba tey lu dellu ci sujet bi nga xam ngeen ne bi mu gënee àdduna ama sharaa dafa nekk ci kanamu ay waajuram ba bi muy mata dal jàng bi mu matee dal jàng ñu jox ko nijaayam Mouhamad Bousso moom mu amee woon ko jàngal ko tuuti jox ko moom it nijaayam maanaam nijaay ji jox ko nijaayam moom it maanaam maam la ci moom ndax moom maam ma bokk ndey ak baay di Tafsir Mbàkke Ndumbe kooku di ko jàngal ba mu miin alquran ak ci la tajidanna ashadda naasi adaawatan kooku daal di gaañu di mu gaañoo diggante boobu mu dellu si ci waajuram jamono yëpp ñu ngi saalu xam ngeen ne Maba Jaxu Tafsir Maba dafa fangoon waa réew mépp te ñu ci ñëpp ci bi muy jeexaar ñu ànd ak moom te Saalum la génne àdduna jamono yooyu dina ko bi mu jógee bi Tafsir Mbàkke Ndumbe nelawee mu dem ci waajuram Maam Mor Anta Sali di fa jàng fekk na borom way wattu alquran ñu rafet alquran nga ko ñu ñëpp ci nekk dem na ci yow nga defoon ko topp di ko toppal maanaam diggante sëñ Ibra Binta ak yeneen sëriñ yoo xam ne ña nga woon foofa te ñu wattoon alquran ba mu wattu alquran bi mu wattu alquran mu daal di tàmbalee jàng xam-xam dem ci sëriñ Cheikh Samba Tukulóor bàyyi tax la ci moom ndax doomu tànta yi bàyyam la dina jàng xam-xam bi mu doon jàng di ko jàng ci moom fekk na nag jamono yooyu bi mu la ne ma benn lawee sëriñ si yëpp dellu si nañu ñu dellu njàngu ñu dellu Kajoor Maam Mor Anta Sali dellu na Kajoor booba la Lat Joor nekk Kër Amadu Yàlla Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor di nga sëñ ci waawum continuer di jàng foofa di jàng ba yeewu lool mu dellu si waat nag ci waajuram ci Mbàkke Kajoor nekk fa nag di jàng jàng na fa ci baayam lu bare bare jàng itam ci ma jaxate kala daana ko xaari ma jaxate kala daana ko leeralal ndax ku xamoon arabiya la daana jàng itam ci sax moom la daal di moom nekkoon njaañ diggante balaaxa ilmul balaaxa ak mantiq na ko fa jàng bi nga xamee ne daal jàng na ba nga xam ne tubaarkàlla njàngam daal doy na waar muy jàngale bi mu dee jàngale bàyyi ko daara ji ci diggante boobu itam la versifié maanaam la woy téere yu bari yoo xam ne diggante bidaayatul hidaayati bu Imaam Al-Xasaali boobu nga xam ne moom la woyam muy mu lay ñu sudur gannaaw bi mu gàttal ko def ko mu nawiru sudur ak téere Imaamu Sanusi boobu xam ne mooy Ummul Barahin ak yeneen téere yu bari mu noté ko nga xam ne Maam Mor Anta Sali ci boppam daanaka téere bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind di ko jàngal ay doomam mu wéñ ci loolu ba nii nga xam ne Maam Mor Anta Sali jóge na Mbàkke Kajoor ñëw bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali Lat Joor jóge na kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer moom it mu ñëw jóge fekk na booba mu ngi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo dend ak kër Amadou Yàlla ndax daawul na nga bokk ak Lat Joor kër bi mu nekk daawul na nga bokk moom dëkk ndax jàng ak jàngale mun la ànd ak ñooñu dafa fekk na rek bu ko daan soxla nekkoon na musaawiram nekk sëriñam di ko ubbee di ko yee
di ko defal li nga xam ne moom la sëriñ defal taalibe waaye daawul nangoo dëkk moom ci benn dëkk bi nga xamee ne ñibbisi na subeer moom mu ñëw Mbàkke Kajoor diggante boobu Mamour Anta Sali ñaari at la fa am daal di nelaw mu toogaat fa ak ni mu fa toogaat di wéy ci li nga xam ne ci la nekkoon bis Mamour Anta Sali nekkee di jàngale ba ni ma waxee woon tànk bi muy wax ne ku ma toppoon ngir jàng mën nga seet na nga def ku ma toppoon ngir jaar ci yoon wi ma jaar nga toog nu bokk ci ànd bi mu wanee li nga xam ne mooy li ko boromam defal ba sant ko nit ñi war a topp ci moom ngir xettaliku bi ñu demee ba nga xam ne biir na ñooñu ànd ak moom ak ñu àndal ak moom ñëpp loolu biir na leen ba nga xam ne xam nañ ne kéemaan la bu suñu borom wàcce jóge na foofu ñëw Mbàkke Bawol am na sa ñaari at yoo xam ne diggante boobu wëndeelu na ci di siyaare wàllu yi dem na gànnaar wër na réew mi wërdu yu bari jënd na leen siyaare na bàmmeel yu bari ba dellu si ba ci diggante bi nga xamee ne gannaaw moom am na ay xew-xew yu xewoon digganteem ak Lat Joor am ay xew-xew yu xewoon digganteem ak sëriñ si ñi nga xam ne ay mbokkam lañu ba tax na muy nit koo xam ne li nga xam ne noonu la suñu borom nit ku mu nam na jaarale ca yoonam wa lépp lu lay yàqal dana dox sa digganteeg loolal bu dee nit dana fexe ba dana dox sa diggante nit kooka ba doo ca xasoon moom xam ngeen ne jamono yi nga xamee ne woote na loolu ba jëbbal yi bari am na koo xam ne ci kàngami Lat Joor la woon bi mu jébbalusee fekk na mu amee woon ay jaam yu mu jëlee woon ci xare Samba Sadio bi mu dikkee sëñ bi daf ne ko jaam yooyu nga xam ne da ngeen koo jëlee woon ci xare Samba Sadio nga xam ne Ahmadou Cheikh lañ ca doon xare xeexal Lat Joor ak tubaab bi ba ñu rey ko jaam yooyu na nga tàggoog moom nañ ko bàyyi Yàlla ndax deful asaka ajuwul Màkka te bu alal bi la ba nga xamee ne kooku tàggale naag boppam jaam ñooñu le moom kàngam Lat Joor boobee mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom nekk ca pays ba benn bis dañ koo woo di wax ak moom ne ko yow day dañ laa woo ci ndabal teraanga nga bokk seen ba mu yàgg nga jóg sa lex suuf ci ndab bi dem sa yoon loolu am na ko waral dañ koo léegu mu ne leen li ngeen gis day li ko waral man a way na ma carax bu metti boo xam ne xamatuma lu may def bi may jóg ba suuf si dal ci ndab li teyuma ko bi may dem itam xamatuma na ma demee maanaam misaal na leen ne léegi dama yëg lu ngeen yëgul dama xam loo xam ne dugg na sama biir xol ba moo ma gën a li ngeen nekk ba loola lépp lu ma mën a tàggale moom danaa wacc loola te lépp loo xam ne dana tax loola gën a dëgër ci sama xol dama àgg ca fa ma bëgg danaa def loola ba mu ko defee ñu daal di xam ne ah fii mënatuñ ci moom dara ndax li murid gi dugg na ci boppam taalibe gi dugg na ko ba kenn mënul ci moom dara bu bàyyi bañ ko defee Lat Joor ci boppam di fexe na mu gisee Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom ci loolu ndax sëriñ see ko ubbee woon ne ko jaam yooyu dagan na di ko bind ak di ko yónnee Sëriñ Tuubaa itam dañu ndaw lu mu yónni leneen leetar bu ñu ko bind mu tontu ko rek waaye du ñëw ba leetar ba ca mujj sëriñ Adama Sall moo ko yóbbu lan wax ca leetar ba fekk leetar ba njëkk daf caa bind ne ko rus naa malaayika yi suñu borom yi di jàlloog man may jéggi samay jéego di jëm ci buur bu dul yàlla leetar ba mu gis te sëñ Adama Sall yóbbu ko daf caa bind ne ko yow buur bi na nga xam ne Muhammad ibn Maslamata nee na aalim ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu tag ci kaw ay jëm aajate ba leetar ba àggee Alima Jaxate la ñu jàngaloo leetar ba mu jàngee ba agsi ci loolu dal di jàll ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ko defee Lat Joor ne ko ah waaw loolu lu mu xanaa xale bi dafa wax mu rëy rëy mu ne ko man de wax na ma lu bon mu ne ko li mu la wax lu mu ni nee na alim ci buntu buur mu ngi mel ne weñ bu tax ci kaw ay dem àll ba mu ne ko déet man kay man la wax li gën a bon ndax yow weñ wi la def man la def man maay dem kaw yi mais waaw ah kii nag moom naka la ñuy gisalanteeg moom Alima Jaxate ne ko ah xanaa bàyyi ko rek ndax lu yàgg-yàgg moom dëgg bu wér la nekk te kenn feesul bëtam te béer loo lu dul yàlla kon nag ku bëree moom yaay daanu te ku mu daan da nga am gàcce ku ko daan nag da nga am nag lu rëy waaye mënees koo daan Lat Joor ne ko waaw kon nag nee ñu déeg jàngi di fee góob nañ ko bàyyi
yàlla dogal ca dogalam ba benn jëmmi bis Lat Joor ci tukkeem jaar ci dëkk bu jege fa ci Ahmadou Bamba nekk booba demagul Daaru Salaam mu daal di dégg na ànd na Xaalima Jaxate jàngal na ko te téere yi dañu mën a àll ma ko xarfan su woo mawlaat gannaaw loolu it xaritu Maam Mor Anta Sali la woon te téere yi dañu ne min abarril barri an yaburral waladu ahla wuddi abihi nuyu gi ma jaxate kala ba ma àggee nuyoo moom ba noppi ma nga toog ca suuf la mu wula toog cere yi ñu lal ba mu toogee ba bëgg a dem ne ko man de dama la fee déggoon rek yow xaali moo tax ma ñëw di la nuyu si Lat Joor dal di dellu xelam xam ne dafa bañ ñu defe ne moom la nuyu si moom Lat Joor mu daal di naan loolu mu daal di wokk Xaalima Jaxate ne ko waaw ñun kat sunu mbir moo ma woon gannaaw bëggoon nañoo gis kii mu tënu tey nag gis nañ ko occasion la nan waxtaan ak moom ci mbir mi Xaalima Jaxate ne waaw yow de am nañu la bëggoon a laaj ndax gis nañu sunu mbokk mu ñëw ci yow li nga ko digal te nun jaamu loolu nun dañu ne dagan na ndax waa ji ñu rey dafa woote woon ak nubuwa maanaam prophétie ak yonent dafa ne woon yonent la muy Cheikh Ahmadou Seexu te kon deretam dagan na alalam dagan na nun sëriñ si nun ñëpp loolu lañ ubbee woon yow lan nga ci gis mu ne ko waaw ndax am nga seede yu wér yu diine nangu ci ne Ahmadou Seexu woote woon na nubuwa mu ne ko waaw mu ne ko ñan la mu ne ko waa Kajoor mu ne ko déet waa Kajoor mënuñu koo seede di ndax ay xusumam lañu maanaam ñoom lay xeexal te noonu du seede noonu mu ne ko waa Samba Sadio bokk mu ne ko waa Samba Sadio ñoom xamuñu ci dara yëguñu mbir mi lu dul xare ji sotti ci seen kaw ñii jóge fii ñii jóge fii rek ci seen kaw ñoo xamuñu ci dara wax ma yeneen seede waaye li seet xamul benn seede mu la ne ko yow daal suñu doom nga doon lan la tegtal yàlla léegi yaa nu gën a xam yàlla bu mu fàttee te bi ñu ñaanal mu jeex ba mu dëddee di dem mu daal di xam li nga xam ne moom la Xaalima Jaxate wax ak ni Lat Joor def mu wóor ko ne ñii ñoom lu yàgg-yàgg séddoo naa ñoom yóbbal luy jëm ci ñoom ci moom ci jamono yooyu ci lu jub dañ cee defum njàmbur luy si jëm ci moom ci lu jubul daañu seetal kañ la mu seet ne itam sëriñ si amoon na ñoom moom itam xew-xew ndax ñeenti at yooyu jóge ci dale ca Atasin ba foofu muy sañ ci Tuubaa wëndeelu na fi dem na fu bari wër na réew mépp bàmmeel bu fi ma ta siyaare na ko ku fi borom xam-xam wala ngay borom mbóot gis na la mboolem lu du fi nekk jàpp na la ba sikkar la lu yàgg ku yàlla defaloon wërsëg loola nit ñi yàlla daf koo nataloon xol yépp ñu di ko sotti alal bi kenn xamul nu mu toll te soxlawu ci dara doomu aadama yëpp bëgg ko ndax lii daje ci moom muy xam-xam bu bari bi jub gi maandu gi njëriñal àdduna li ci tawe bi ak laabiir bi loolu tax turam daj këpp réew mi ñëpp di ko waxtaane ñëpp fonk ko ñëpp yëkkati ko ñi nga xam ne ñoo demee wan ne moom te di ay mbokkam ñoom it loolu tax ñu xaw a am lu njëkk ci seen xol tuuti ñu xaw ko sori ak sori muy gis ne kon ci ñaari wet yëpp muy sëriñ si muy ceddo yi ñu ci nekk am nañ yet buñ ko féete mu daal di wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibadi jooyal naa sama mbir ci yàlla rek yàlla moom mu ngi jàngal jaam ñëpp daal di wakkilu ci yàlla rek fekk na waxoon nañ ne sëriñ si moo ñoom bis ba njëkk mooy bi Maam Mor Anta Sali nelawee te altine ji nga xam ne mu ngi toll ci bis bëgg a jege mu toog ci boppam wàcc fa kaamil bi muy bisu altine ci guddi bi mu nelaw ci suba set bi ñu ko yóbbu defale daf caa àndoon di dox ak ñaari tànkam fas ñu ko bëgg a jox mu bañ di dox ba àgg ba mu àggee ci jiite jullee ga mu di sëñ tay ba
si ma du mbéy maa ci la ba mu jiitee ba noppi waare na fa ndokkeel dëfal maanaam sax ndokkeel dëfal mu daal di koy jagleel moom Cheikh Ahmadou Bamba ak dëfal boppam woo ko fekk boobu nga ca caxal mbooloo ma mu randu si bay dégg li muy wax nangu la jéggi mbooloo mi ndax jàpp mu ko ne loolu teggin la mu ne ko damaa bëgg bu ñu jógee fii mu jubal ca Lat Joor bu mu demee ñu jaale ko defal ko ndax xaritu sa bàyyi la woon lool dénkale ko itam mu féetale ko xam la féete woon bi ma àggalee mu ne ko waaw léegi day dégg naa li nga wax bëgg naa ci maa ngi lay sant ah dem jaare bi nag lu rafet la waaye nag naan di ma ko dénk muy féeteeg man ak di ma féetale fenn moom du ma ko def du ma man muy njëriñ muy lor muy teraanga muy lu mu doon séenu ma ko lu dul ci yàlla donc séenu ma ko ci keneen loolu ci gone gu am ñaar fukki at ak juróom-benn rek kilifa yi nekk ci bëggoon ñu féetale leen loolu te mënuñu koo am ay borom xam-xam ay mag nit ñi daal di séddali ko foofu ñi nga xam ne nit ñu xelu lañu te xam yàlla loolu rëy si ñoom lool ñu yéem ko yéem bu jaaxal bu doy waar ñi nga xam ne adduna rek la ñu xooloo nit ñu daal di jàpp ne kii de kii wax nii daal kii delloo jiitalaa nga daal ak nitam moo des loola taxoon mu tontu leen ñaari xasida yooyu xaalu li yarkan li abwaabi salaatini ak xaalu safihun li sarfi anhumu basari kon gis nañ ne ci jamono yooyu nga xam ne mu ngi bàyyi ko foofee ca Lat Joor ak Xaalima Jaxate ñu xam ne kon léegi mën nañ ne ci nit ñi turul taalibe yi jubloo ko jubluwoo ko ak jàmbur ñi nga xam ne xam nañu ni mu mel ak ñi nga xam ne dafa dëkk ci di leen fajal seeni aajo rek ak ñi nga xam ne lu ñu jaaxle laaj ko lu dul ñooñu waaye mbokk yi ak li jëm ci wetu ceddo yi ñoom wan nañ ko gannaaw loolu nag ba mu ne wa fawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi fekk diggante boobu le siiw boobu xumb boobu diggante boobu noonu dogu boobu mu wane taalibe yi la nekk ci ñoom moo gën a doy ci kéemaan jamono yooyu ñu ngi yéeg nga gis taalibe buy yéeg ba ci njalax tanal garab mu jiital boppam daan suuf faxas jóg ñuy taal séb ba mu tàkk ñu dugg ca biir ba mu gën ñu faxas jóg ñuy baxal satala féru ko naan ñii di dóor seen bopp ñii def mu nekk xasida gi ci penc mu nekk mbedd mu nekk yoon mu nekk ñi ci def ñi ne du fi amee di leen dóor di leen joñ di nangu seeni alal wépp waxtu woo xamee ne dellu si nañ ci sëñ bi ci mbir yu tiis muy xupp leen dellu ñaax leen wan leen ne da ngeen a war a wékki seen fit ak seen xol ak seen xel teg ko ci saxaaba yi li ñu def saxaaba yi moo gën a métti li ñu leen def te mosuñoo dellu gannaaw di leen wan ne la ngeen bëgg ku ko bëgg mu waruñu laa mën a def dara ci adduna loo xam ne lii dana la tiis wala dana la tax a war a yokki saxaaba yi lépp lu ñu leen def nañ leen lu ko ëpp te dañoo gën a rek takku gën a dëgër gën a nekk ci yàlla ba mu ko defee waxtu lépp boo xam ne jóge nañ ci sëñ bi seen xol gën a dund gën a naat gën a fees ñu gën a mën a muñ ay xas gën a mën a muñ ay dóor gën a mën a muñ lépp lu ñu leen def loolu di tabxiya boo xam ne ñoom mu di njëkk yi def nañ ko ñi nga xam ne kenn ku ci nekk gannaaw temps bi moom dafa météwul te sëñ bi sëñ Moussa am na kàddu yu fi bàyyi woon yi war a jot ne tey pour mbokki naar yi am na lu ñu fi war a liggéey te am na kàddu yu jóge ci sëñ Abdou Lahad loolu lépp bëgg a daje jamono bi dana xam xëy na waxtaan yi ñu ko bëggee woon am na lu def ndax sax danaa leen ko wax ci conférence yu bëri yi may ñaan ak sujet yu bëri yi jaxasoo damaa jaawale leen sujet bi ba traité beneen sujet beneen mawdoo da bi ma ñëwee fii booba bi ma agsee ci Ndakaaru biig loolu laa indi sëñ Maxtaar Ndiaye moo ko ñëw ci guddi war ma nag programme bi ma gis ne beneen sujet bu bokk rek bi woon
bi ma xëyee itam aw ma genn yaatu ma ne traité sujet boobu ñu ma laajoon loolu itam bokk ci rahmatullahi wa barakaatu. yéegat muy sëriñ Samba yi li nga xam ne moo la def conférence bi noo koy sant ci yareem bu nga xam ne ñu ngi koy yar mboolem ndaw ñi di ko yar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jege ci ñu jub ci ñu jaamu yàlla ci ñu nangoo liggéey kooku moom doon na ci koo xam ne li ma ko yéene woon moo ñu defal ko benn salle boo xam ne dana mat 1 kilomètre te ñëpp mën caa dugg ci réew mi te mën a wax ak ñoom teñ di ko dégg dana ma wóor ne kon réew mi ñaari at rek ñëpp daañu teg ci yoon woo xam ni danañu xam ne lii de yar mënu koo weesu jub mënu koo weesu xam-xam mënu koo weesu. Sëriñ Sam fédération bi seen murid bi Sénégal ñu ngi yëkkati seen baat di la ko seeral di la sant di la gërëm di la ñaanal ci barke ci Ahmadou Bamba yal na yàlla egg na sa yéene ci dine l'islam ñu ngi ko bëggee ci barke Bamba. suñu xol sedd na ci yow buy fas nañu yéene ànd ak yow ci lépp loo ne fas nañu yéene jàppaleel sa xam-xam fas nañu yéene lépp loo digle lu fekk suñu tànk loo tere lu bàyyi ngir doo digle lu muy yiw doo tere lu muy yiwati noo ngi lay sant di la gërëm kon kàddu gi lu gàtt lay doon dañ koy daal di jox ki fi nekk Sëriñ Modou Bousso Dieng bu jógee nag bu noppee ministre